Alhamdulillahi wa kafa wa salatan wa salaman ala ibadihi alladhina istafa wa ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man ihtada summa amma ba'd. Ma ngay tambali samay kaddu ci tudu sama borom di wax bismillahir rahmanir rahim, di ko cant cant xol ak cant lammiñ mom meyo cant ta sant bopam ñeuk kenn di ko sant. Ma ngi julli di selmal ci Mustafa sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, mom mi nga xamé ne fep fu mbolo tok ba jugge fa te julli wuñ ci mom seen jotaay bawé day nek pertanga ëlëk donte duggu nañ aljana. Ginaaw lolu mbokk yi ñu di len nuyu nuyub l'islam ta moy assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Am bekte del su an ak yeen ci sen television Touba media ci sen emission bop buñu wax maktabatu khadim rasul ñu fassiyene way ak yeen ci silsila bi ñakoon muy lu jëm ci basmala bismillahir rahmanir rahim. Li seigne touba def ci basmala bu fekke top ngeen ñu ci jotaay yele wessu jotoon nañu ñew ak yeen li seigne touba bind ci basmala ci téré yu taqab liko lola indi woon nañ ko ak yeen. Waxon nañ leen ne Serigne Touba lim def ci basmala ñett la lim bind ci téré yi takaliko te loolu la ci ëpp ca njariñu bismillahir rahmanir rahim ak gëneel ak dara yi ci ne moom lay wax. Ñaari lu xaj ba muy téré boo xam ne da ko bind muy téré mustaqila boo xam ne bismillahir rahmanir rahim rek lay tarate muy fatahul wahaabul karim, loolu ñëwoon nañ ci. Ñetteelu xaj bi nag ñu waxal ne mooy li mu way ci bismillahir rahmanir rahim. Ñu waxal leen ne xaaj ba tamit ñetti xaaj la xasiir goo xam ni da ko bind spécial di ci wax atteb bismillahir rahmanir rahim, loolu indi woon nañ ko. Ñaareelu xaaj bi muy xasiida yoo xam ne sëñ bi xarafi bismillahir rahmanir rahim la jël arafu ci ne mu def ci aw bayit, loolu mooy xasiida yiñ tënkee bismillahir rahmanir rahim. Ñetteelu xaaj bi nag mbokk yi waxoon naa leen ne mooy xasiida yi nga xam ne sëriñ bi sekkareb bismillahir rahmanir rahim la ci def. Kon sunu waxtaan tey ci xaaj boobu la jëm, muy xaaj bi nga xam ne sëriñ bi xaaj bi nga xam ne ci xasiida yi sëriñ bi da cee def sekkareb bismillahir rahmanir rahim. Ñu tànn leen ci nag genn xasiida muy xasiida jalibatul maraxib comme niñ leen ko digge woon ci yetaay yi weesu. Xasiida jalibatul maraxib sirrul basmalati sëriñ bi da ko ci def muy sekkareb ak yuq bismillahir rahmanir rahim. Kon xasiida googu lañ am mbégte mbokk yi tey fas yéene cee waxtaan ak yéen, fas yéene ko càmbar, fas yéene cee laabirante. Niñ nar a tëralee waxtaan bi nag nii la. Ci njalbeen danañ wax fan la sëriñ bi defee xasiida gi muy xasiida jalibatul maraxib, fan la sëriñ bi defee xasiida gi, kañ la ko def, naka la ko defee, lan la ci def, lan lañu ci defal. Juróomi tomb yi kon sunu waxtaan ci jalibatul maraxib fa la ci la jëm. Fan la ko fan la sëriñ bi defee xasiida gi, kañ la ko def, naka la ko defee, lan la ci def, lan lañu ci defal. Kon sunu waxtaan ci xasiida gi amaana du génn juróom yi, wala bu ko dee génn kon lu ñuy tëjee xëy na moom lay doon. Ci njalbeen ñu wax ne xasiida gi ñuy waxtaanee muy xasiida jalibatul maraxib dafa bokk ci xasiiday
géej gi. Xam ngeen ne xasiida ci benn anam, ci anam yi ñu koy xaajee, ndax ni ñu koy xaajee dafa bari. Am na ñoo xam ne yaakaar ne xasiida rek benn xaaj la am, muy ginnaaw géej gi, jamono géej gi, lu jiitu géej gi. Loolu benn xaaj la, amaat na ay xaaj ci xeetu xasiida yi. Waaye xasiida yi ñetti xaaj yooyu mooy yi ci gën a siiw, muy li jiitu géej gi, jamono géej gi, ginnaaw géej gi. Xasiida gii nag ñuy waxtaane moom bi ko sëñ bi njëkk a defar ci géej gi la. Te xasiida géej gi rek am na la ci sëñ bi wax, loolu bu ñu ko waxee danañ ci xamaalee doolay xasiida gi. Sëñ bi nee na képp ko aju ci man na nga xam ne man Serigne Touba jublu naa ci yàlla ci ay taalif yoo xam ne ni njariñal julit yu góor ñi ak yu jigéen ñi dana ca nekk àddina ak alaxira. Waxul njariñal murid yi, waxal njariñal taalif yi, waaye njariñal julit yu góor ñi ak ñu jigéen ñi dana ca nekk àddina ak alaxira. Kon ñu déggee ci ne kon xasiida kuy ab julit rek góor nga wala jigéen nga wax nga cee jariñu ci àddina ak ci alaxira. Serigne Touba ne nag wa anna jamia ma katabtuhu fi qaybati albahriya ba nim jeexee nee na mboolem yi nga xam ne ni bind naa ko ci jamono yi nga xam ne maa ngi nekk ci tukkib géej bi, loolu liggéeyal yonent bi salallahu taala alayhi wa sallam moom la, ak tudd yàlla ak ak tudd yàlla ak sant yàlla ak jihaad. Xasiida yi nga xam ne def naa ko ci géej gi loolu moo ci nekk. Contenu bi contenu xasiida yi géej gi mooy liggéeyal yonent bi ci mat ak salaat, waaye tudd yàlla, sant yàlla, jihaad. Serigne Touba daal di wax ne walisalika manaxtu min naqlihi wa satartuhu. Loolu moo tax li ëpp ci xasiida géej yi ma tere, ñu sotti ko, ma nëbb ko. Waaye feneen moo wax ne wa mima mana allahu taala ala hada naatim an xasaidahu albahri yatadammanat maqamati salihin. Serigne Touba nee na bokk na ci li yàlla xéewalee kiway araf yii, kiway lii bokk na ci li ko yàlla xéewalee mooy xasiida yi mu def ci géej gi ëmb na, tàmp na maqaama mboolem gaa yu baax yi. Ba tey xasiida yi géej yi Serigne Touba nee na lim taalif mu tàmbalee jàkk sasin lim taalif mu tàmbalee jay sasin ba ci jàkk sasin muy fukki at yooyu nga xam ne moom la sëñ bi jàppee muy jamono yi nga xam ne mooy jamono yi ëmb liggéeyu géej gi. Fukki at yooyu nga xam ne moom la sëñ Tibaar di wax ne mooy fukki at tubu ranke yi. Sëñ Tibaar ne lim jot a liggéey, lim jot a taalif ci jamono jooju muy jëy sasin ba ca jag sasin mi ngi bokk ci kimtaanu yonent bi salallahu taala alayhi wa sallam laysat lil qiraati wa taallumi wa taalim. Kon xasiida géej gi nekke dafa bokk ci kimtaanu yonent bi salallahu taala alayhi wa sallam te mooy jëy sasin ba ca jag sasin. Fukki at yooyu mooy pareetu géej gi, la ko jiitu tàmbalee ko ci assasin ba ci jëy sasin, loolu mooy li jiitu géej gi. Waaye xoolal li sëñ bi wax ci xasiida yi géej gi wan wi ma chixta xinda qiraati xasiidatin min xasaidi tajidhu insha allahu taala in kaana mima qultuhu baxda xuruji min jolof. Fasal yéeneel lu la soob booy jàng genn xasiida ci sama xasiida yi, bu fekkee bokk na ci xasiida yi nga xam ne wax naa ko ginnaaw ba ma jugee jolof muy mbakke baari. Kon xasiida gi ñu waxtaane kon ci xasiida yi géej gi la bokk. Kon xasiida jihaad la, dikr, sukur ak xidmatun li rasul salallahu taala alayhi wa sallam. Liggéeyal yonent bi, tudd yàlla, sant yàlla ak jihaad moo nekk ci biir xasiida gi nga xam ne mooy xasiida jaalibatul maraaxib. Waaye xasiida jaalibatul maraaxib mi ngi bokk ci kimtaanu yonent bi salallahu taala alayhi wa sallam. Xasiida jaalibatul maraaxib mi ngi bokk ci xasiida yi nga xam ne Serigne Touba nee na lu ci waay fas da nga ko am insha allah taala. Xasiida gi nag fan la ko sëñ bi defee? Sëñ bi mi ngi ko wooyee ci géej gi ci maa yomba ci way sasin wala say sasin mook mawaahibu ak muqaddamaat ak jasbu ak xadaiqul fadail ak wasit rubo ak xasiida rabbana axrijna min hadihi alxarita zalim ñoo maaxse sorante wuñ. Moo tax nga gis Sëriñ Moussaka di wax naan keroog lafab jaalibatul maraaxib
sann ci dex ga yobulo mawahibo ne yalla ma ngi topando jasuli dala ila al khayrat fi nusuli su delu sey fi man ta toyur raful ma xamne nanguna serign bi soful bamu deme banago ab gendarme mu tuddu musa moko far jox mbeurma mu melne tay lako talif mu melne tay lako serign bi talif mu xamne nanguna serign bay harif mu melne tay lako serign bi talif mu xamne nanguna serign bay harif kerek la talif rabbana akhrijna min hadhihi al khariyati iskharajna ñu dal di lo bamba fi liber wali mu ne meles nekete wayna bahfali mu delu way muqaddamatul amda ak jazbu way majzu bi nenen haj fala bawon jaribatul maraqibi fi ajilin ka ajilin liraqibi kon gis nga khasir galebutu fofu lako señ bi ñeuk waye muy ci geegi khasir gi nak señ bi lal nako ñett yoon bu ñeuk bi moy bu wax ci waysasin ci geegi tamo tuddu legi señ Moussa ko wax ne kérok la fab jalibatul maraqib san ci dex gi yobul muwahibu ne yalla ma ngi topno jossoylo jossoli dalailul khairat fi nusuli su dolu sey fi man ta toyur raful ma xamna nanguna señ bay señ bi soful kon ci geej gi la ko señ bi defé waye bi señ bi ñewate cien bi señ bi joge ci geej gi ba dem ganar joge ganar ñew cien señ bi lalatna wayatna jalibatul maraqib bam ko waye yone ko serigne bala fallé jang ak wax yam ko ci wax bokkona ci lolou serigne touba wax ne bokkona ci magayu khasida gi di jaributu ak dara yam ñakoy jël diko yobul serigne bala fallé jang fiek ñu dem armel yu ñu rombu bëdeen duñ fa mugal kenn señ djouane lol bokkona ci ngeneelu jaribatu maraqib lolou mi ngi ko wax bimu ko defaraté ci yeen te diko yonne señ balla fallé jang kon señ bi wayne ko ci geej gi bimu ñewé ci yeen señ bi laal nako señ bi wayat nako besarat nako lolou moy tajdidu ma nusikha min al qadam lolou moy liko sun borom jox ndigal moy yeesalat ko ci ay mindam motax nga gis señ bi di bind dara ba ci yag dem ak ci bir yeesalat ko waye khasside gi serigne bi laalat nako ñettel yoon lolo ca ñaarem la serigne hafi musa serigne bi mas nako gis mu yor jaribatu amna ñu wax ne moy bi serigne hamsatu bind serigne bi ne ko nax nako nga ko mu nako waaw serigne bi ne ko jar nako dal nako indi ko ma yokol la ci ab neexal lolu ma ci yokkat kon motax ñu ne kon señ bi laal nako ñettel yoon lam ko waxon nak indi ma yokkal la ci ab neexal lolu moy lan moy la ci señ bi yok muy bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ta'ala ala sayyidina muhammad ala sayyidina wa maulana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ta'ala ala sayyidina wa maulana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima اللهم صل وصل وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وكتب له عليه الصلاة والسلام بهذه النثم عدد حروفه مطلقا بصارة خالدا أبدا آمين وهب لكل من يقرأها سعادة وبركة وعافية في الدارين آمين يا رب العالمين دفعت تدو يا الله بسم الله الرحمن الرحيم ñaan sun borom doli akewal ci sunu sang sunu kilifa muhammad ak ñoom ak sahabam te selmal ci mum ak selmal dan yalla yalla nga julli te selmal te barkel ci sunu sang sunu kilifa muhammad ak ñoom ak sahabam te num ko bindal mom yantibi sallahu ginaaw bi nga julli ci mum selmal ci mum num ko bindal ci adadu xarafi way yi yum araf way yi niñ toll nang ko ci bindal mbekté mo xamné dañ ko boyal tamay mbekté mu sax amin lolou moy lam ñaanal sun borom defal ko yonenti bi ci bir khasside gi mu soko in nak lim ñaan sun borom defal ko ñi nga xamné dañu jang khasside gi dal ne wa hab li kulli man yaqrahu
sa'adatan wa barakatan wa hafisan fi dan amin ya rabbal alamin sun borom da nga may kep ko xamni mi ngi jang khasidi gi mu am sa'ada bonheur am barke am hafiya yep na fa am adna ak alakhirah ci ñaari keri amin ya rabbal alamin kon lool la ci señ bi yokal lool la ci señ bi jox ab ne xal señ hafiba kon khasidi ak jalibatu señ bi laal nako ñet yoon way ne ko ci geejgi bimu ñewé ci laal nako ci jaar bu kit laal nako moy lima netal legi ci digeentem ak serigne hafi bousso kon li mo waral khasir yalla bousso bari ay yok yokat xolal ya serigne bi ñeek bind amul li ma la wax muy tarjuman ji ma jang legi ni ñe ñe ko na am khasir gi te ginaaw gi amatuñ ko li mo lek wax legi ni muy bismillahir rahmanir rahim sallallahu ta'ala ala sayidina mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tatiman اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه واكتب له عليه الصلاة والسلام بهذا النسم عدد حروفه مطلقا بصارة خالصا أبدا آمين وحبل كل من يقرأ سعادة وبركة وعافية في دار آمين يا رب العالمين خسير نيكيا أمني لولا خوال بيبي تيمت بولمتي أمنا بين جالب المراخب بني وحني سين بموكو بين سين مصامبا ولا سين أمسطو لن يبرم تنيم يار كير موكو تبينه yali bobu xawna saaro ñu bari am nañ ko ci photocopie so rewé ci bobu bayit wi muy salli ala khatimi kulli anbiya wa khatimi ar-rusuli turan rabbia moy bayit nga xamne mom lañu jang ci muju waye bo rewé ci bene da nga fekk señ mi nan salli ala khatimi sirbil anbiya wa khatimi ar-rusuli turan rabbia nga xamne kon sirbil anbiya señ bi da ko muju sansé def ko kullal anbiya salli ala khatimi sir al anbiya salli ala khatimi kull al anbiya kon gis nga fofu señ bi la nako bayit bi salatu man wahabali tafhima ala abi sayyid ibrahima wa alihi wa sahbihi bil qiram kama hawa taqadduman mahtirami moy tam ci ñeek ye lol mo ci nek bayit bi señ bi dako sans def salatu man wahabali tafhima ala abi sayyid ibrahima مع سلامه بآله الكرام وصحبه كما بهم نلت المرام مملك سيد بمج وته بيبي تيميت صلي وسلم يا الى العالمين على النبي سيد سرب المرسلين مو نك تي بما وخان سانك بني ورنت نام سيد حمصه مكو بند ولا سيد مسامبا بيدي مو تي نك صلي وسلم يا الى العالمين صلي وسلم يا اله العالمين على النبي سيد سرب المرسلين ki mujji salli wa sallim ya ilaha al alamin ala nabi sayyid kulli mursalin mo ci nek kon gis na batub sir bobu señ bi dako mujje wotte batub kulli jaribut maraxib bi nga xamne mom la cheikh mahamudul mustafa bind nga xamne yow xamne mom moko bind ab khalifa am tampon yi bobu bo deme juromi temer beet la ak fanwer ak ben muy 531 beet waye bo deme ci muntakhabat bi serigne amadou lo bind mom 530 beet la juromi temer beet ak fanwer tolok rusul mom la indi ci muntakhat bobu la ko waral nak mu am difference ci 531 ak 530 bo deme ci bi serigne mahamoudou mustafa bind daf ci indi beuy waxal ni muntakhabat bi serigne hamdoullo bind indi ko lolu moy 438e beuy ñentemer beuy ak fanwer ak juroom ñet hala nabi sahibil fadila salatu man qada lahu at-tafdil wal ali wastahbi ma'a at-taslim kama bihi li kana bit ta'lim serigne munu saraf indi beuy di وامحو سخاوة نحتني يا عليم واجعل فؤادي مدينة العلوم كون بيدو موي ديفرنس بي بيدو تيميت جالب مراخي ميغا خامني سيرن حمصتو مون نكاي اسكان لي ني ني سيرن مسامبا بيدو جالب بوبو انديوكو بودي جالب ميغا خامني موم لا محمد امين ساو بند mom juromi temere beuyet la ak fanwer ak ñaar 532 vers bimu accé ci
461e bind ñeent téeméer lu bind ak juróom benn fukk ak benn muy salli bi taslimin ala man duiya bi saahibi alxaatimi yaa man duiya wa alihi wa saxbihi yaa man xalabta lii kulla aduwin fan xalab. Moom bi mu indee bayit boobu dafa indi bayit wii muy yaa man yu kawinu lanaa karaama ala nabi saahibi alcalaama salli wa sallim bi jamihi alaali wa saxbihi wa listajib suaali. Ñaari bayit yi la indi te indiwul wa mhum saxaawatan naatni yaa culu yaa calim wajxal fuaadiya madinatil culum. Indiwul bayit boobu ba pare indi ñaari bayit kon moom moo tax mu nekk 532 bayit juróomi téeméer bayit ak fanweer ak ñaar. Bayit bi tamit di yaa man xalabta lii xalba kulla aduwin fan xalab mooy salli bi taslimin ala man duiya bi saaxibi alxaatimi yaa man duiya wa alihi wa saxbihi yaa man xalabta lii kulla aduwin fan xalab. Bayit boobu itam am na ak wute boo demee ci bi sëriñ Mouhamadou Moustapha bind moom wa alihi wa saxbihi yaa man xalab la def lii xalba kulli man hadayta fan xalab. Sëriñ Moustapha moom boobu la indi bee moom wa alihi wa saxbihi yaa man xalabta lii kulla aduwin fan xalab la indi mooy Lamine Sow bind. Bu sëriñ Moustapha bi nag mi ngi indi wa alihi wa saxbihi yaa man xalab lii xalba kulli man hadayta fan xalab maanaa yi wute na. Bu sëriñe Hamsatu wala sëriñ Moussamba bi ñu wax ne moom la bind ak bi nga xam ne ne Atbahu Cheikh Alxadim moom lañ bind ak bi nga xamee ne Lamine Sow moom la bind tañ ki ko financé mooy Basirou Niang ak jar ma daa xam bi nga xam ne Mohamed Abdul Majid Diop moom la bind yooyu yëpp wa alihi wa saxbihi yaa man xalab lii xalba kulli man hadayta fan xalab moom lañ bind. Ñaari bayit yii muy yaa man yu kawinu lanaa karaama ala nabi saaxibi alcalaama salli wa sallim bi jamihi alaali wa saxbihi wa listajib suaali. Boo demee ci jaalibatu maraqib bi nga xam ne moom la sëriñ Mounoussa bind indiwu ko. Jaalibatu bi ñu wax ne sëriñ Massamba wala sëriñ Hamsatu moo ko bind moom itam indiwu ko. Kon bindkat yu mujj yi ñoo ko indi. Kon gis nga xasidi gi di jaalibatu maraqib kon sëriñ bi laal na ko laal waay na ko laal ko laalaat ko nga xam ne kon day am daraja yi day am maqaamam bokk ci xasida yi biir géej gi waaye tamit day am maqaamam am doolay xaside yi sëñ bi defar ginnaaw xaama saxidna bi karamin nga xam ne dafa wax ne xaside yooyu kawe na lu jul alquran ak hadis xatxan ci dogu da barke bu mag am na ci boo xam ne newul ci yeneen yi lu moom. Kon boo dee xool ca yéen yi ak di sëñ bi ñëw ñaareem laar gëm ko fa laar day jox xaside yi tamit mu bokk ci xaside yi ginnaaw géej yi kon ci ko sëriñ bi taalifee leer na muy ci géej yi ginnaaw gi sëñ bi laar ko ci yéen mu jug sëñ bi ci njaarim sëñ bi laalaat ko loolu kon yaakaar naa leer na kañ la ko way ak at mi ak weer bi incha allah kon ci la ñuy dugg. Sëriñ baa ngi ko way ci way sasin bi gàddaa bi amee junni at ak ñett téeméer ak fukk ak juróom benn 1316 hijria mooy ginnaaw bi ndewee ci géej gi rek ba am ñetti at at moomu di way sasin moomu sëñ bi wax naan nawaytu min salaami xitmatan tasurru musaffaan bihi kufiitu maa xusru nawaytu yéene naa am naa intention ci at mii gis nga at mi alif ak laam la ko def non propre la ko def nga xam ne kon at mu précise la at mu ñu xam la te mooy way sasin te bii moomu tudd léegi rek sëñ bi indi na ko ci nawaytu min salaami xitmatan tasurru musaffaan bihi kufiitu maa xusru gis nga waawuk way nawaytu ak yaawuk nawaytu moo lay jox way nga ñëw ci siinuk tasurru moo lay jox way sa
nga ñëw ci Chinook Moustapha moo lay jox way sa sin di at moom nga xam ne mooy at mu prismi na waytu min sal aami xit matan tasur musafaxan bi xii kufiitu ma ansur. Xoolal bayit bi wa ayitin laiina min janaabi yaa man lahu sukriya daa itnaabi. Gis nga waaw wa ayis ak yaaw wa ayis ak siinug wa ayis moo lay jox way si nga yokk ci siinug sukriya moo lay jox way sa sin wa ayitin laiina min janaabi yaa man lahu sukriya daa itnaabi. Kon way sin kooku ci la ko sëñ bi waay. Xoolal bayit bi waltaxini maa saani bil afdala waliyakun mubashiran bil basmala. Waawuk waltaqini yaauk waltaqini yaa googu moo lay jox way siinub maa saani moo lay jox way sa maa saani bil afdala waliyakun mubashira siinub mubashira moo lay jox way sa sin nga xam ne waawuk waltaqini yaauk waltaqini siinub maa saani siinu mubashiran moo lay jox way sa sin di at mi nga xam ne ci la sëriñ bi bind xaside gi. Xoolal bayit bi waliya hëb bi yaa yi yusran bilaa usrin wa kul yaskuranna waqbala. Waawu waliya yaa uk bi yaa ihi siinu xusr siinu uskuran moo lay jox way sa sin junni at ak ñett téeméer ak fukk ak juróom benn di at mi nga xam ne ci la sëriñ bi waaye xas yi rek jaaribut. xoolal xuruufa san nisaami xayra barakaat wa sakanaati uskuran maan wal xarakaat. Waawuk xuruufa yaauk xayra siinuk wa sakanaati siinuk uskuranna ba tey moo lay jox way sa sin xuruufa san nisaami xayra barakaat wa sakanaati uskuran maan wal xarakaat. Xoolal bayit bi wal aali wa saxbi sawil xuxuudi maa salaamin waltadim suxuudi. Waawuk wal aali yaauk sawil xuxuudi siinuk maa salaami siinuk suxuudi moo lay jox way sa sin wa aalihi wa saxbihi bilantixa maa salaamin jaaribin maa yusaa. Waawuk wa aalihi yaauk wa saxbihi siinuk salaami siinuk maa yusaa moom itam moo lay jox way sa sin. Mbokk yi dafa mel ne liñ ñu cërle woon ci waxtu mat na incha allah. Kon jataay bii di ñëw dinañ ñëw ak yéen ci bunt bii ñu nekk. Kon jot nañu leen wax fan la sëriñ bi defee xaside gi ci lañ nekkoon ak yéen bunt boobu àggagul. Ñu ngoon ci fan la sëriñ bi defee xaside gi ak kañ la ko def. Kon jataay bii di ñëw incha allah ñu mottali des ci waxtaan wi. Mbokk yi yi doon déglu di seetaan ànd ak ñun ci seen émission maktabatu Khadimul Rasoul waxtaan wi ku ko bëgg a seetaan mën ngaa dem ci www.youtube/tubamedia da nga ànd ak ñun foofu incha allah ci émission bii di maktabatu Khadimul Rasoul. Na ngay def nag ba seetaan ko saa soo ko bëggee am ko mën koo seetaan di ko seetaanaan boo duggee foofu rek incha allah lépp danañ ko leeral. Seen télévision Touba Media bëgg yaatal mbir mi bëgg ñëpp jot ci moo tax kon émission bi yi di maktabatu Khadimul Rasoul mën ngeen koy am ci YouTube comme li ma waxoon léegi muy 3www.youtube/Touba Media ku fa dem da nga am jotaay bi. Jërëjëf wa akhiru dahwana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.